alhamdulillahi rabbil alamin alhamdu wa shukru maa lillahi ala nabi wa abdillahi mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di yëkkati ay kàddu ci ndigalu Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne moo fi teewaayu Serigne Cheikh Darou Rahman waaye yëkkati ay kàddu yu booboo ci sëriñ bi Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte lool ci jataay bi mu yebal ñu fi boole ñoo suñu mag yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal sëriñ Modou Mboup lim na leen léegi buñ ci tuddee sëriñ Mouhamad Yaddaali sëriñ Abdul Muhayminu sëriñ Abo Mbacke bu sëriñ Moustapha Xasida dinañ yóbbaale mboole mbokk yi fi teew yëpp sëriñ Xaadim sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ci bis bi di jël nuyoo boobu yëpp di ko teg ci sa mag ju baax ji nga xam ne mooy sa lépp moo di sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne jëwriñ la ci kër sëriñ bi sëriñ Cheikh Abdou sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu nii nga ànd ak jataay yi ak sarak yi ñi nga xam ne say taalibe dañu kàddu sëriñ bi nag du nam ñu ko waxee rek fa lañ daal di mën a yem sëriñ Xaadim sëriñ bi nee na mi ngi lay xamal ne bis bi mi ngi ci ànd ak yow di la xamal ne mi ngi la ci ñaanal waxtu ci nekk ndax bañ jógee ba jëm si fii ba tey noppiwut ngir di jokkoo ak ñun te loolu yitte gu ko bis bi yitteel ak ñor gum ko ñor moo tax ngir xam na ne lenn ci ak njabootam ñoo koy taxawe kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di sant bokk yi nga ko àndal yépp waaye ci sunu wàll ak bopp di rafet lu baax ni ngeen defe jataay bi di am mbégte tamit ci ni ngeen tudde bis bi mu di waa kër sëñ Babacar Ndiaye ngir ak bokk ngir ak rafetal li ngeen ci jublu lépp yàlla na leen sëriñ Tuubaa fay lu kaw sëriñ jot nun nag ni ma ko waxee sëriñ Abdul Muhayminu léegi ci bëccëg rek ndax bi mu jógee Touba ñëw dana ma kat dama bëgg ñu ànd dem saytu liggéey bi ngir xool fan la liggéey bi toll biñ fi ñëwee ci bëccëg wax na ma ne bul woo sax sëñ Xaadim ndax fii ñoo war a taxaw lu fi am lu fi nit defit jërëjëf ji ñun la war kon nag loolu ñu ngi sant bu baax a baax di wax ne suñu teewaay tamit teewaayu mbégte rek lañ ci am ndax sëñ Tuubaa moo wax ne zur man tuhib wa in shatat bika daar wa xaala min dunihi sahlun wa faar laa yamna'annaka bu'dun min siyaarati innal muhibba liman yahwaa sawaar loolu rek moo ñu fi indi moo dox suñu diggante yéen ñu ngi ñaan diggante bi yàlla na sax asalaamaaleykum wa rahmatullah. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. méngale ko ñu déggoo lool ba bokk na ci li mbokk mi doon leeral léegi Sëriñ Massamba atum 1914 wala 1915 mooy atum bëri ko dërëm di Sëriñ Tuubaa di woo Sëriñ Maxtaar Mbay Kéré du ko sañculoo Kéré moom Sëriñ Babacar Ndiaye la woowandoo ñoo bokk benn jataay Sëriñ Tuubaa li mu leen wax mooy maa bëggoon yéen ñaar ñii muy Sëriñ Maxtaar ak Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan
sëñ bi ne leen damaa bëggoon yéen ñaan ñi ngeen dem ci penku sama dëkk bu sell bee di Touba sañ fa ay dëkk yoo xam ne bu liggéeyu jumaa ja taxawee di ngeen mën a ñëw di jàpp si ca liggéeyu jumaa ja nga xam ne loolu waral ñoom ñaar ñu dëkk ci penku Touba bi ci ndigalal sëñ Touba waaye itam sëñ Touba wax leen te lu yéeme ndax sëñ Touba leen wax ne leen dox leen sama diggante daay ji ak ngelaw li ma dox seen diggante ak sawaraaw ëllëg yowmal xeer nga xam ne boo demee di nga gis ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mi ngi sant Mayel ci penkook Touba sëñ Maxtaar Mbay Kéré sant Kéré ci penkook Touba ci ndigalu Cheikhul Khadim ñu gis itam ne bi ñuy fekk sëñ Touba Gànnaar wala Jolof sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ak sëñ Maxtaar Mbay Kéré ñoo àndoon te barab yooyu ñu fekk sëñ Touba de bokk na ci barab yi nga xam ne sëñ Touba newoon na inna allazina ila sarsara kad xasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara fekk sëñ Touba Gànnaar rek ab daraja la ndax sëñ Touba ne na ku ma fa fekk ziyaare ma tàqali ko nga bàkkaaru adduna ak bàkkaaru ba lay xew te ñoom am nañ tawfeex yi dem fekk sëñ Touba ca barab yooyee waaye ñoom ñaar itam kenn ku ci nekk bi ngay jébbalu ci sëñ Touba ci saatul usra ci lañ jébbalu ci sëñ Touba mooy jamono ja nga xamante ne jii jébbalu ci sëñ Touba day laaj bakkan ñoom jëleen jëleen seen lépp jébbal ko ci sëñ Touba laata sëñ Touba di dem ci géej gi jébbalu nañ ci sëñ Touba moo tax Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu daana def buñ tuddaa yu mel noonu mu ne ñoom day ba ànd ak sëñ Touba di laaj bakkan lañ àndoon ak sëñ Touba kon ñoom jaayante nañu sëñ Touba ci ay jaay bi njëkk sëñ Touba di dem ci géej gi waaye itam sëñ Touba boole leen ñu am alaqa muy relation boo xam ne doxoon na seen diggante bu baax ba tax na daanañu jóg di fekkente sëñ Babacar Ndiaye Cargaan daana dem di siyaare di sëñ Maxtaar itam daana dem di siyaare di sëñ Babacar Ndiaye Cargaan kon bis bu mag bu tedd bu am solo bi bu nu ko jëlee sëñ Xaadim delloowaat ko kër sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan mel ne daa delloowaat ko fii fa mu dëkkoon rek ndax ku ne sëñ Maxtaar ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ku ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ne sëriñ Maxtaar kon ñoom ñaar du ñu ñaar lenn lan kon su yàlla dogalee ñu dem ba taxawwaat bis bu màgg bu tedd bu am solo bii jël ko delloowaat ko sëriñ Assane ak sëriñ Cham ñi ngi leen di xamal ne loolee dana leen wóor ne sëriñ Maxtaar ngeen ko defal waaye sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan ngeen ko defal te ñoom ñooñu ñëpp kenn ku nekk ci ñoom sëñ Touba taal na la boyal la ba réew ma nga nekk ku fa mar diine islam bu liggéey jaaru ci yow ndax kenn ku nekk xam na ne sëñ Maxtaar bi mu nekkee Kéré Mbay kenn ku nekk gis na la fa doon dund muy ay jafe-jafe yu metti fekkoon na fa ay sàmm soo xam ne daanu xeex sëñ Maxtaar ndax dañoo jàppoon ne daa ñëw ngir nangu seen suuf daanañu jël luy doole sax di ko def ci ñam yi ngir sëñ Maxtaar jëfandikoo ko waa këram ngir mu mën leen a loro waaye dañuy gis ne loolee du leen wàññi dara ba ñoom dañoo mujj takku ñoom ñëpp ñoo jébbal sëñ Maxtaar lay Kéré seen bopp kon sëñ Maxtaar fa mu nekkoon missionnaire Cheikhul Khadim la fa woon ambassadeur wu yoonu Murid la fa nekkoon waaye Serigne Babacar Ndiaye Cargaan mi itam bi mu liggéey ci Serigne Touba bi mu nuyoo Sëñ Touba ba xaatamante Sëñ Touba Sëñ Touba xamal ko ne ko ana fan nga ko mu ne ko Lambaay ci bi laaj ko ana luy sëñ bëgg sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ne ko dama bëgg réew moo ne di Lambaay l'islam takk fa jàppit Sëñ Touba ne ko yow de yaa ngi mel ni ku bëgg a dem ba ci digg géej nga defal ko sëpp ko jëpp sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ne ko waaye Mbàkke yow mën nga ko waaye loolee Sëriñ Touba nangul na ko ndax dangay wax ne tund Lambaay nga mën a dëkk dund fa dugg fa ci ay dëkk yu baree doo fa gis beneen tarixa bu dul tarixatul muridiyya loolee moom feeñ na bu baax a baax ci liggéey sëñ Babacar Ndiaye Cargaan kon nag dañuy bañ a xaabaabal
dañ doon jàllale kàddu gi ci turu waa kër Serigne Babacar Ndiaye Thiargane ni ko Serigne Assane Sakko ak Serigne Sam sax xam naa ne duñ ko mane noonu waaye ñi ngi xamal Serigne bi ne seen xol sedd na bu baax rafetlu nañu jëf ji bu baax rafetlu nañu liggéey bee tam bu baax a baax noo ngi ñaan yàlla na ngeen ci daje ngërëmal Serigne Touba ak tawfeexam bu baax noo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ñoom njabootu Serigne Babacar Ndiaye Thiargane jëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillahi réew mi déglu leen ma ñëw siyaar ku baax a baax ta fee sewor ma dellu tu bay di Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Mbaye man damay ku xir ci yow na Mbaye yaaram du yabla Cheikh Abdoulaye Mbaye bakay du say xan asiman inna sil kuruma Cheikh Abdoulaye ma fi woon jomb na ma fonkoon na la alxuraan taman ko ndax fu mu jëm Cheikh Abdoulaye dënnam ba fees ak leer doonan ku ñëw xalima Sëriñ Xaadim kuy taxan ba farforu say gestu yam ci tong tongu ñay booya boo dawal te ni cey Cheikh Abdoulaye yaa di cey cey njagam Cheikh Makhtar la ñépp di wër yam naa ci Cheikh Abdoulaye duma dem feneen kiley sama mbër yow mi waayora day sunu ndam Cheikh Abdoulaye ngir am la doy na sa leer Cheikh Abdoulaye sa nit du xiif du banku du rafle fu mu sa jëm Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Mbaye garab la guy meññ doom cay Cheikh Abdoulaye yaa sedd kër sa meññeef ma ñor Cheikh Abdoulaye Mbaye matoo gësam sa gël tafor jasakalaaw Cheikh Abdoulaye bu sopp Cheikh Abdoulaye jógal taxaw màgg ko yàlla nga tàggoo tànk yu metti Cheikh Abdoulaye man xàmmee naa sëriñ bi ak sëriñ si kenn mënatuma nax Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Mbaye laa jàpp man kenn du ma nax tëdd naa guddi nelaw sëriñ Xaadim waaye gént naa ñu yee ma ci ay nelaw naa ma moo du waratoo nelaw del way Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye ey Cheikh Abdoulaye Cheikh Abdoulaye Mbaye buñ defaree ba du dem ba ñaari gaaya ni jalañ yal nañ geesu yam ci yow jasakalaaw Cheikh Abdoulaye yaay taal bu sëriñ Bamba taale Cheikh Abdoulaye ñi naa Kajoor ñi naan Bawal ku munta fay man duma fay jasakalaaw Cheikh Abdoulaye yaa ñàkk moroom ku am moroom wat naa ne Cheikh Abdoulaye du sa moroom yàlla ko def muy borom yaa nuy bégal baal janna Cheikh Abdoulaye yaay sunu mbég yoway sunu mbég tey ak ëllëg yaa nu moom ci ngan ki njëkk yaa juba borom aljanna ba Cheikh Makhtar soxul laa ku ko wut dunya liggéeyal ko Cheikh Abdoulaye la woo fa maliku mooy ki ko duwel ba gii jël ci leeri Cheikh Abdoulaye Mbacké la naan ba gii jëlee duyal naa aw nitam ba ñëpp a feesal Sëriñ Xaadim ma di sab géwél ma way la Sëriñ Xaadim ma di sab géwél ma way la man jàng naa la mbay gontu naa la kañ la Sëriñ Xaadim ma di sab géwél mbay yaaram ma way la man de jàng naa la gontu naa la kañ la Sëriñ Xaadim a ngi nii Seex Moodu moo ngi nii Seex Yàlla yaa ngi nii ku sopp Sëriñ Xaadim Mbay nel ne ñu màggal joojale waay mbay yaaram siisoo nayoo ayaano do boddi Sëriñ Xaadim Mbay man Moodu Jeng maa la way wile way ngir bis bu sama roogi di xëy Sëriñ Xaadim yaa mën a lay mbay yaaram nang nu tontul ba bun ma fa yey Sëriñ Xaadim yaay gambi lem kenn du mus bani accam loo gën di ñam di gën di way tey gën di xam Cheikh Abdoulaye maa ngi jégalu mbay yaram lii ma wax nag xam nga lu ma koy jaayee
wóor na ma ne fii ma taxaw bu la neexee balaa déwén ñépp dégg ma barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Zo sàkkuma ci lenn dul loolu. Sëñ Tuubaa nag waxoon na ni dem laa ma li may def ci nit ban topp ko bu ma ko defan ca garab nit ña doon fa jóg te wóor na ma ni lii ma bëgg man nga ko ma bëgg bu déwénee bu may taxaw fii na ma ñëpp dégg ci xasaayit loolu rek laay ñaan mbay te xam naa ne man nga ko ndax gaynde bi ne ko loo doon na ci sa baay dana miraasigun waaye na ngeen xam ne fàdd ci ra taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñuy santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul santaat Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi di gërëmaat borom Daaru Rahmaan Sëriñ Cheikh Mbacke Daaru Rahmaan ñu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokku jullitam te di leen nuyu nuyoo taalibe ak mbokkum taalibeem di nuyoo jullit ak mbokkum jullitam waaye di nuyoo nit ak moroomum nitam rek moo xam chrétien la moo xam lu mu doon waaye ñu ngi lay nuyu ci kàllaama bi ñu lay nuyu ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi njabootu Serigne Cheikh Mbacke Daaru moom di fi teew ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di teg nuyoo bi nag ci Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré xalifa Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré di sunu mag di sunu xarit di sunu lépp noonu ni nuyoo wala bi njabootu Serigne Touba gi fi teew ñëpp gis nañ leen ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jot li nuyoo yi ci Cheikh Serigne Touba yi fi teew ci jiital waa kër Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi ñu ngi leen ñuy nuyu bu baax te di leen dalal jàmm noonu ni nuyoo it waa kër Sëñ Aliou Diouf Lambaye ak waa kër Sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ni ma leen ko nuyoo ñoom ñaar moom genn kër la bu ñu ci nuyoo genn rek nuyu nañ ñëpp di nuyu Cheikh Serigne Touba yi fi teew yëpp di nuyu njabootu Serigne Makhtar Mbaye Kéré yëpp ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun bis bi ku ci mën a teewit sa ndaw teew na ñu Serigne Ndiaga Assou xalifa bi yónnee na fi yebal na fi ay rakkam ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi ñu ngi sant mbokk yi suñu mbokki taalibe yi ak ñi xam ne suñuy waajur lañ te teew ci bis bi ñuy soxna Mariam Fall moom it ñu ngi koy siyaare bu baax a baax yaa Soda Fall ñu ngi koy siyaare bu baax ak ñi mu àndal ñëpp ñu ngi nuyu soxna yi ñëpp gis nañ leen kenn ku ci ne gis nañ leen seen taxawaay ci bis bi ñuy ñaan Serigne Touba mi am fay mu fayal leen boppam ñuy siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp ba bis bi taxawee ba léegi ñu ngi ñëw ànd kook ñun te at mu jot ne leen koy àndeek ñun ñu ngi leen di nuyu te di ñaan Serigne Touba defal leen tawféex ñuy siyaare Serigne Modou Mbaye moom faaw dama koy tudd xañ na nag du ma ci mën a sonni waaye daal moom maa ngi koy siyaare rek te foofu laa ci mënee moom maa ngi koy siyaare daal waaye ñu ngi santaat suñu borom bu baax a baax ci biim ñu dajalee fii ñuy fàttaliku Serigne Makhtar Mbaye bis bi nag dañ koy woote muy ay cant Serigne Makhtar Mbaye Kéré waaye li sababu bis bi nag laa leen bëgg a leeral ndax jamono fi mu toll dafa bëri ay yàqu-yàqu lool te ku ne jóg ngir jël ndaw ñi te ndaw ñi moom la suñu borom gën a soxla moom la lislaam gën a soxla ndax bu ndaw baaxee rek lépp baax ndax ku baax sa ndaw moom sàgganoo bay nekk mag di yàqu ku defaru sa ndaw xanaa doo sàggan ba nekk mag di sàggane sa mag kon boog moo tax ñu doon lay fàttalikuwaat Serigne Makhtar Mbaye Kéré ci jikkoom yu rafet ndax royuwaay ci jamono bii dafa xaw a tumuraanke lool wala ñenn ñi fan ni war a xool ci royuwaay duñ faa xoolul te kenn ku ne war ngaa xoolaat bu baax fa ngay teg sa tànk te xam ne suñ borom boobu ñu bind ñu jaamu ko rek moo taxoon royuwaay bi ñu indiwaat teg ko suñu kanam nag mooy Serigne Makhtar Mbaye Kéré bëggaat ñu roy ko ci jikkoom yu rafet ci mën a dimbileem ci nungoom jaamoom yàllaam ak ragal ak yàllaam ñu jollee royaat ci jikkoy mag ñooñu ñu jëlaat ko teg ko suñu kanam
te mag ñooñu àndalu Sëriñ Tuubaa ba raw mel ni sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëriñ Aliou Diouf Lambaye ak mbooleem Cheikh Sëriñ Tuubaa yi rek ci loolu leen sëñ bi tënkoon ñu ci daan yar seen ak njaboot. léegi nag jamono daa soppiku ba kenn ku ne fa ngay sàkku jee sa wërsëg mu nekk ci ay gox yu fasantikoo yu soree kenn ku ne di fa dabu sa wërsëg waaye nan fexe ba foo man di nekk di fa dabu sa wërsëg bul fàtte yàlla suñu borom mi la bind ak li tax mu bind la suñu borom bindul ñu jaamu doomu aadama yi ngir wàcc leen fi rek ñuy dox nii rek da leen bind am lu mu farataal ci ñoom nan xam li suñu borom farataal ci ñun muy ñu jaamu ko ndax bi dane bindu ma nit ak ginne lu dul ñu jaamu ma kon boobu war nañ koo mën a bàyyi xel bu baax ndax bis dina ñëw kenn ku ne suñu borom wéet ak yow ba nga jàpp ne yow rek la sàkkoon ay yaxsibul insaanu ay yatruka sudan te bu boobaa it maa ngi jégalu ci sama sang yi fi nekk may tudd benn baat maa ngi koy jégalu te dootu amaat waaye nag suñu borom ba mu ñu bindee ñu jaamu ko war nañoo xam bu baax li tax mu jaamu ñu Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar yéemul toon jaamu yàlla ak dara lépp lu mas a nekk liggéeyal yonante beeg jaamu yàlla la nekkoon nan bañ a nax suñu bopp te doyloo sëriñ bi nag du ciw làmmiñ da nga koy jox sa xol jox ko sa lépp lay bëgg-bëggam muy sa bëgg-bëgg la xam ne sëñ bi bañ bëggutam muritam mel ni nga bañee fexe jikko yooyu benn bañ a nekk ci yow suñ ko defee melay makaarimul axlaaq dina daje ci ñun nan fexe jikko yooyu nag man ñu fexee jëmbat ko suñu bopp suñ jëmm yi ban mën a noppal sëriñ bi ndax ab taalibe yi ne noppale sëriñam na mu koy noppale mooy lam ko war a digal bët bu set bu geesoo gis ko lam ko war a tere heure bu xoolee ay mbiram it du ko ca gis lenn lu mu koy tere loolu mooy taalibe bi noppalab sëriñam nan fexee bokk ci taalibe yi noppal seeni sëriñ man nag samay mbokki taalibe yi lay waxal waaye ngeen xamee ko noonu bu baax ñu dollee góorgóorluwaat ci jaamu yàlla gi tey jëfe ndigal yi tey wattandiku tere yi ñuy santaat bu baax a baax waaye nag bëgg naa mel ni mbir ñu bàyyi ko xel jamono ji yàqu na lool yàqute gi nag ma ngi law ba benn baat bu nit ragaloonu tudd ci biiri kilifa léegi yaa ngay taxaw sa digg kilifa di ko wax xañ na sabantal oyofal kàddu googu mooy tax ba say kilifa sax nan la ko waree bàyyee xel di la ci artu léegi defatuñ ko nan bañ a topp jamono ji fi mu toll ñun dañoo doon ñoo xam ne nii dañuy alalu Sëriñ Tuubaa doo am ay waajur yu mat waajur suñuy waajur ku mën a ñii ay taalibe la ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba laax ngërëmam ñii nekk ay ñoo xam ne ci ker ki paaru ñu sëriñ bi defar ñu nekk ca am waajur ya mat waajur mat royuwaay léegi nag ñooñu ndaw ñi fi nekk war nañoo mën a fexee takkutoo tegu ci siraatal mustaqim xam ñu baax ñi ni roy nit nag li gën a metti ci àdduna mooy di dox di nax sa bopp te dund dafa seer lool temps dafa yombul képp ku suñu borom dogal ngay dund ngay dox di jóg war ngaa xam bu baax ci li ngay jóg ci lu ko jar wala ci lu ko jarul booy roy da ngay roy ku mat a roy booy àndal da ngay ànd ak ku mat a àndal nit bu la jikko am neexul waroo ànd ak moom waaye am na melakaan yoo xam ne ñu ngi koy gis ci jamono bii ci ndaw yi ak ci yenn barab yi wax dëgg yàlla jëmalewul réew mi kanam tey sëriñ bi gërëmu ko Sëriñ Tuubaa gërëmu ko yaru ci woon yi ñam nekkoon kon boog ñun ñu fi nekk te fas yéenee bëgg ngërëmal sëriñ bi nan delluwaat xoolaat bu baax fi ni teg sinu tànk ak ñi jara roy ñu leen di roy loolu daal lay dénk leen ci ñi ma sañ a déggal ñu dollee góorgóorluwaat di ma sañoon daal ñu dimbalee ma ci ndax képp koo xam ne taalibe Sëriñ Tuubaa nga foo mën di nekk boo demoon kiri koro daja faa keneen koo xam ne nit fekkoon fa junni nit nga nekk fa ñaar rek muy taalibe Sëriñ Tuubaa nga xam ne kooku mooy sa mbokk te bu ku sañoon bu ñuy wax sa mbokk ñu wax ci moom lu rafet te murit dafa doon baat bu xam ne bu riis la man murit laa léegi bokk na ci ñi caaxaan sax baatu sëriñ bi dañ koy jël di ko tudd koo xam ne ni mag ña buñ ko daan tudd feeg jàppuwuñu feeg yoruñu jàpp duñ tudd turam léegi nga gis koo xam ne ni jëmmam lennam lu ca xemeem lu nekkul nekk ci barab bu doy waar di gëñe ci sëriñ bi wala di waate ci sëriñ bi te amaana sax la muy wax lu ci moom dëgg loolu war nañ ko wattandikuwaat bu baax a baax nit ki nga war maal fonk ko war nañoo fexee mën a koo fonk ñii di xam ne ñooy njëbalu Sëriñ Tuubaa gi ñu xam ne bu doon ne ci armée la ñi xam ne ñoo leen seefe sax fu ñu gis seen morom dañ koy tóojal suñu gis ku leen seefe dañ koy tóojal jox ko wàcc waaye ma baax ndax kooku da leen sut garaat ñun li ñu Sëriñ Tuubaa defal la gën loolu fuuf kon fu ñu gisee njabootam war nañ leen a warmaal déglu leen tey jëfe seen i ndigal di wattandiku seen i tere nañ leen di warmaal xam ne seen maam moo ñu moom ñoom ñoo fi seen maam tey suñuy maam ñoo nekkoon ak seen bari
kon boog tey ñun ñoo fi nekk ak ñoom nan fas yéene dooni taalibe bu faaw di tënku ci ndigal tey wattandiku tere man da Serigne Khadim loolu lay digle te ci laa fas yéene nekk maa ngi santaat bu baax maa ngi jéglu kàddu yu ñu fi yëkkati nag loolu da di loo xam ne lu mënta ñàkk la di leen ko digal di leen te moo sañoon ngeen dimbali ma ci góorgóorlu ndaw ñi nan sonn ci ñoom doomu aadama boo ko juree mu nekk sa giño war ngaa mën a fexe yow mi waajuram nga jël sa responsabilité ci moom ndax kenn ku ne sa baay taxawaay bu waroon ci yow taxaw na ko kon boobu yéen ñi xam ne ñooy waajuru njaboot yi seen njaboot gi leen ci góorgóorlu tënk leen ci lislaam jàngal leen alxuraan téere bi yàlla bi tënk leen ci njub di leen saytu kenn ku ne nag ab sàmm nga ci ña nga jiite waajur wi sàmm la ci njabootam bu fekkee dem na bu mënoo ko def ngir ñoom sax xanaa sax li la sa bàyyi gore ci yow ba def ko ci yow nga gore def ko ci sa njaboot xanaa loolu moom dokk na ci mottali kóllëre sax loolu daal maa ngi koy digal ñëpp duma ma sañoon ñu dolli ci góorgóorluwaat bu baax te fonkaat jaamu yàlla gi bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp yu góor yi ak yu jigéen yi di jiital ci nuyoo bi kilifaam gu baax kii mu làngal muy Cheikh Abdoulahi Mbacke moom sëriñ Muudu Habib nee na di sunum Cheikh Abdoulahi ci jitaay bii ñu toog di nuyu itam sëriñ Mouhamadou Fadal me moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou nee na di wóllëre mu yàgga yàgg waaw sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax waaw di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér Mbàkke
sëriñ bi nee na mu ngi nuyu mbooleem taalibe yi. sàkk ñu baal ma tuuti rek ci jëmm ji taxawoon fii di wax. nee na di sàkk ñu baal ko tuuti ci jëmm ji taxawoon fii di wax. ndax dafa nekk jëmm joo xam ne. muy Baye Mor Dia moomu dafa nekk jëmm joo xam ne. xëy na boo ko xoolee ci melokaan wi day niru lu xeebu. xëy na boo ko xoolee ci melokaanam wu wii day nuru lu xeebu. te muy ko am solo ci man. te muy am ko am solo lool ci jëmmam ji. ma di leen seereel na kàddu yi mu wax fii itam lu dëgg la ci moom. sëriñ bi nee na mu ngi leen di seereel ne kàddu yi Baye Mor Dia wax fii lu dëgg la ci moom. lii ñu weesu nii rek bu yàgg muy tabaski gi. sëriñ bi nee na lii mu wees ñu nii bu yàggut muy tabaski gi. 1 million la ma jox àddiya. nee na 1 million la ko jox àddiya. te déggaatuma ko fenn. nee na te déggaatu ko fenn. te néewaane. te néewaana. mu toog ñaari weer. mu toog ñaari weer. yu ma indil 1 million. yu mu ko indilul 1 million. loolu nag. dara taxul mu wax ko. dara taxul mu wax ko. ngir yàlla. ngir yàlla. ak yonent bi. ak yonent bi. Serigne Touba. ak Serigne Touba. ak di def seere ci moom. ak di def seere nag ci moom. ci ne li muy wax lu dëggu la. ci ne li muy wax lu dëggu la ci moom ndax jëf na ko. te jëfam ci man. te jëfam ci moom sëriñ bi. amul jëf ju ko gën a kawe. amul jëf ju ko gën a kawe. amuma keneen kuy jëf lu ko gën a. wala amut keneen kuy jëf ju kawe noonee. donte yéene ja am na fa. donte kooka am na yéene ja. xëy na ndimbalal suñu borom la ak jàpp ndal. waaye xëy na nag ndimbalal suñu borom la ak jàpp ndal ga ba man loolee. bu mu leen ko waxutoon duñ ko xam. nee na te bu ko waxutoon mbooloo mi itam duñ ko xam de. nee na jërëjëf loolu la ciy dolli. li mu wax dégg naa ko te jàpp naa ko. nee na li mu wax itam sëriñ bi nee na dégg na ko te jàpp na ko. kon ma dellu si ci li waral jotaay. nee na mu dellu si waat ci li waral jotaay bi nag. muy Xaadim Mbay. muy sëriñ Xaadim Mbay. mi nga xam ne moo woote bu am solo bii. mi nga xam ne moo woote bu am solo bii. moo sëñ Mudu Mbay. di samay rakk. nee na di ay rakkam. yàlla dogal itam. lu ëpp ci seeni mbir. muy jàng ak ab yar. nee na ci sun borom ci loxoom bii la ko jaarale. ma di leen seere rek ne leen sant naa leen. nee na muy seere mbooloo mi ne sant na leen. gërëm na leen itam. ndax lu toll nii rek. ndax lu toll nii rek. ak ni jamono xate. ku leen mën a dajale. ca suba ba tey. ci lu wér nga nekk. ci lu wér nga nekk. ndax nit ñi. boroomi bët lan. boroomi xel lan. lu leen jaral jóg. wala mu yàq seeni yitte. loola lu am far la. nee na di sant itam. soxna Soda Fall. nee na soxna Soda Fall. nee na gis na ko ci jitaay bi ak soxna Faatu rakkam. nee na li tax mu tudd ko nag. nee na dafa nekkoon ak sëriñ bi way juram. doon ko liggéeyal. te yàlla dogal. ab liggéeyam moom Cheikh Abdou mi nee na fekke na lépp. te xam ne itam soxna Sooda moomu ku sëriñ bi gërëm la. te mbirum Cheikh Abdou Mbaye Kéré nag moom mii nee na mat na ci seere. nee na moo tax bi yàlla dogalee. ma dajee nag moom ci ajug daaw ga Musdalifa wala mun naa dama déglu fan la fa. nee na mu dajee nag moom ca ajug daaw ga Musdalifa wala mun naa jàppatu ñaari barab yooyu ban la ci. sama xel dafa daj lu sori. nee na xelam dafa daj lu soree sori. ndax sëriñ bi dafa ma masa woo. ndax sëriñ bi da koo masa woo. xamal ma ne ma dama bëgg a aji. xamal ko ne dafa bëgg a aji moom Cheikh Abdou Mbaye. dama itam waaj naa ba jekk. waaye nag waaj naa ba jekk. dem rek moo ci des ma ne naa ci waxtaan ak yow. nee na ne ko dem rek moo ci des naa ci waxtaan ak yow. waaye lam ca tegaat. doo mën a dem. nee na sëriñ bi nee na moom mii mu xamal ko ne ko mënoo dem. ñu wax ci lu yàgg yàgg. nee na mu wax ci ak sëriñ bi lu yàgg a yàgg. mu ne ma dinaa la woowaat ñu waxtaan ci. nee na sëriñ bi ne ko dinaa la woowaat ñu waxtaan ci. yàlla nag may
ci moom lu bari. nee na yàlla may na ko ci waajuram lu baree baree bari. ñu toogaat ba ca déwén sa. nee na ñu toogaat ba ca déwén sa. mu woowaat ma mu ñëw. nee na mu woowaat ko mu ñëw. mu waxaat ma lam ma waxoon. nee na mu waxaat ko lam ko waxoon. aj googu ma la doon wax daal. ne ko aj googu ma la doon wax. nee na ca laa nekk ba tey. doon la ci laaj. nee na doon la ci laaj. foo ci tollu yow. ñaareelu wax bi nag. nee na ñaareelu wax bi nag. dafa fekk magi soxna see magam bi mu bokkal ndey baay muy Taala Faal fekke ko. nee na daa dogal magi soxna see su mu bokkal ndeeg baay muy Taala Faal fekke ko. te ma gisoon ne. nee na te mu gisoon ne. am na wax yoo xam ne bu ko daan wax ak man. nee na am na wax yooyu bu ko daan wax ak moom. am na ñoo xam ne buñ toogee du wax. nee na am na ñoo xam ne buñ toogee du wax de. waaye keroog bi Taala Faal ñëwee. waaye nee na keroog bi Taala Faal ñëwee. lam doon wax di ko continuer. nee na lam doon wax daggu ko da koo continuer. laa xam ne. nee na ci la xam ne. kon jëmm ji toog. kon jëmm ji toog. am na fu ko sëñ bi teg. nee na am na fu ko sëñ bi teg. ngant la ma amaloon ci sëñ bi itam. nee na ngant la mu amaloon ci sëñ ba itam. doo mën a dem. nee na ne ko doo mën a dem. yàlla dogal na. nee na yàlla dogal na. laata ma koy waxaat keroog. nee na laat mu koy waxaat keroog. ba ci sëriñ bi tegee lam ca tegaat. nee na ba ci sëriñ bi tegee lam ca tegaat. moom moo ma ci njëkk a jàppale. nee na Taala Faal ko ci njëkk a jàppale. loolu nag mosuma ko wax. nee na loolu nag mosu koo wax fenn. bi yàlla dogalee. nee na waaye bi yàlla dogalee. ma dem Màkka daje fa ak soxna si. nee na mu dem Màkka daje fa ak soxna si. sama xel dem ci ne suñu jotaay yi. nee na xel ma dellu nag ca jitaayam ba mu tooga nag ak Taala ak sëriñ bi. kon xam naa lii la ko sëriñ bi. nee na comme sëñ bi nag xam naa ne lii la ko fayee moom mi moo soxna si. xëy na wax ji tënku na ci diggante boobu. nee na wax ji tënku na ci diggante boobu. waaye dogul lu ma mën a. nee na waaye doonul lu mën a leeral ci biir mbooloo. kon soxna si. waaw kon soxna si. ñu ngi koy sant. nee na ñu ngi koy sant. di ko gërëm. te loolu mën naa ko def ci sama turu waajur. nee na te moom mën na koo def ci turu waajuram. ndax jàpp naa ne. ndax jàpp na ne. bépp seede boo xam ne. nee na bépp seede boo xam ne. seede naa ko ci sama waajur. seede na ko ci Cheikh Abdoulahi waajuram wa. nee na lu dëggu la. mag ñi ne ci kër gi. nee na mag ñi ne ci kër gi. nee na te yàgg ak sëriñ bi. xam nañ nee na xam nañ li muy wax. soxna si sant nañ ko. nee na kon soxna si kat sant nañ ko. gërëm gërëm nañ nañ ko. ko. ab liggéeyam. ab liggéeyam. lu ñu xam la. nee na lu mu xam la. waaw ñu ngi koy ñaanal daal. nee na ñu ngi koy ñaanal baax a baax. mu gudd fan. nee te ànd ak wér. amaa jëmmi xaadim. nee na amaa jëmmi sëñ Xaadim. li ma koy wax. nee na li mu koy wax. moom mbooloo mi mu àndal. moom mbooloo mi mu àndal. yoon yi ñu tege. nee na yoon wii ñu tege. nee na ñu góorgóorlu ci bu baax. nee na wéyal ko. ak njub moom. nee na ak njub moom. moom rek am solo. nee na moom rek am solo. lu dul loolu la. nee na lu dul loolu. du dara. nee na du dara. lu dul loolu. nee na lu dul loolu. soriwut. nee na soriwut. kon nan gën a ànd. nee na kon nan gën a ànd. yittewoo yàlla. nee na yittewoo yàlla. yittewoo yonent bi. nee na yittewoo yonent bi. yittewoo Sëriñ Tuubaa. yittewoo Sëriñ Tuubaa. dañuy jëfe sunna. sëriñ bi nee na nañuy jëfe sunna. xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. te tege fa mu bëgg ñu tegal. nee na te tege fa mu bëgg Sëriñ Tuubaa bëgg ku fa tege. loolu rek mooy mbir mi. sëriñ bi nee na loolu rek mooy mbir mi. nan xam ne yoonu murit. sëriñ bi nee na nan xam ne yoonu murit. du da ngay xalaat rek. nee na du da ngay xalaat rek. nam la neexe nga doxe nii. nee na nga doxe nii. sëriñ bi mbiram mi. nee na sëriñ bi mbiram mii. yàllaay kese la. nee na yàllaay kese la. lépp ci alxuraan ak sunna la tege. nee na lépp ci alxuraan ak sunna la tege. lu dul alxuraan ak sunna. nee na lu dul alxuraan ak sunna. nee na du Sëriñ Tuubaa. ku ko fay seet doo ko fa. nee na ku ko fay seet doo ko fa gis. ku nekk ci leneen lu dul moom it doo daje. nee na te ku ne ci leneen lu dul loolu doo dajeek moom. ñun nag. sëriñ bi nee na moom day. suñu warteef. nee na warteefam. mooy bu ñu dajeeg yéen. nee na bu dajeek ñun. fàttali leen li yàlla wax. nee na fàttali ñu li yàlla wax. fàttali leen njàngaleem Seydina Muhammad. nee na fàttali ñu njàngaleem Seydina Muhammad. wax leen li Sëriñ Tuubaa bind. nee na wax nu li Sëriñ Tuubaa bind. ndax ndax wir wir nañu ne. nañu ne. suñu jëmm ji rek. nee na jëmmam jii day. taxul ngeen topp. nee na taxul ñu topp ko. nee na Sëriñ Tuubaa rek tax ñu topp ko. kon bu dara de ngor nekkee ci ñun. nee na bu daraay ngor nekkee ci moom. duñ leen wax suñu waxi bopp.
nee na duñ ko wax duñu wax waxi boppam de. nee na waxi sëriñ bi rek la ñuy wax. waxi sëriñ bi nag mooy. alxuraan ak sunna. nee na mooy ak murit. nee na ku ci ne. yaa ngi ci murit. ku ci nekkut. ak loo mën a wax. ak loo mën a wax. ak noo ko mën a wëlbatee. ak noo ko mën a wëlbatee. nee na nekkoo ci sëriñ bi. sëriñ bi nekkut ci yow. nanuy góorgóorlu. sëriñ bi nee na nanuy góorgóorlu. ci xam sunu diine. loolu dafa am solo lool. nee na loolu lu am solo la lool. lu ëpp ci nit ñi. nee na lu ëpp ci nit ñi. liqaam. nee na liqaam. mi gën a yomb. nee na da leen a jafe. nee na teñ na ay julli lan nag. te la suñu borom digle jëfoo ko. mu ne su ta doonu murit. te doonu ab jullit xàqan. kon li yàlla digle. nan ko fexee xam. xam sunu diine. xam sunuy farata. doo ko doon ay murit yu mat sëkk. nee na door a doon ay murit yu mat sëkk. Sëriñ Tuubaa kat. mu ne su koo jaxaseeg suñu borom. mu ne su koo jaxaseeg suñu borom. ñoom dañoo jaxasoo bu yàgg. nee na ñoom dañoo jaxasoo bu yàgg. ñun ñii nag. lu bari ci ñun. nee na gis na ne ay caaxaan rek ci lañ nekk. nee na léeg-léeg nit ñëw ba ci yow. yow mi ko war a digal wala nga tere ko. nee na day mujj yow di la waar yow. te la muy wax lépp. doo gis fu ko Sëriñ Tuubaa bind. doo ko gis ci alxuraan. doo ko gis ci sunna Seydina Muhammad. sëriñ bi nee na mag du nax boppam de. suñ jotaay bii. nan xam ne. ëllëg. daañu teew ca kanam suñu boroom. kenn ku ci nekk. dina wéet ak yow. ba nga jàpp ne yow dong la sàkk. dina càmbar say mbir. kon. na leen ànd ci dëgg. tey dëggu. na leen ànd ci dëgg. tey dëggu. waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. nan mooy ci buumug yàlla gi. ñun ñëpp. te bañ a tàqalikoo. bu nee sëriñ bi moo nu ñor. bu nee sëriñ bi moo nu ñor. te bëgg-bëgg yeeg xel yeeg xalaat yi wuute. te bëgg-bëgg yeeg xel yeeg xalaat yi wuute. mën naa nekk ci ittey àdduna. mën naa nekk ci ittey àdduna. waaye ci sëriñ bi. ci wuute amee. nee na bu ca wuute amee. am na ci ñun. ñoo xam ne si. seen pas-pas war nañ koo xoolaat. diine nag. góor ak jigéen a ci yem. te gis naa ne li ëpp ci jigéen ñi. te gis na ne li ëpp ci jigéen ñi. jàpp na ne ñoom jaamu yàlla sax waru leen. boo doon jàpp wala ngay julli. da nga ciy gis ñoo xam ne. amuñu ngànt. waaye seen li ñuy julli ak a jafe. te kañu yaakaar. di julli ba julli ci géej. di julli ba julli ci géej. yow murid taalibe waratoo sëlmal. yow murid taalibe yow waratoo sëlmal. kon nan leen nangoo jaamu yàlla. kon nan leen nangoo jaamu yàlla. nan leen fexe di mel ni nga xam ne. noonu la Sëriñ Tuubaa. bëgg am murid mel ko. mooy set wicc. ci lépp. xam yàlla. xam yonent bi. nee teg sa tànk ci sunna nag. sëriñ bi nee na lii la doon fàttali de. tey jéggulu ci kàddu yi. waaye waxante dëgg. dafa mënta ñàkk. ngir buñ ko defantewut fii. ëllëg buñ teewee ca kanamu suñu borom. daanu ko fa wax. mu nee na mu bëggoon nag. nee na bala mu faa àgg. ñi ànd ak man te di ma déglu. nee na ñi ànd ak man moom te di ko diglu. ñu xam ne. waxoon naa leen. mu xam ne waxaan nanu ko de. dëgg. nee na loolu dong nga tax mu koy wax. nee na wax ji. du soxor. du bëgg leen a sonal. du bëgg noo sonal. waaye comme que da ngeen a ñëw. nee na comme dañoo ñëw ci moom. am lu ngeen ma wax. nee na am luñ ko wax. man itam. nee na moom itam. bëgg naa mu dajeeg suñu borom. nee na bëgg na bu dajeeg yàlla boromam. wala mu dajeeg Sëriñ Tuubaa. xamal ko ne ko. la nga doon jàngale. la nga doon jàngale. rek laa doon jàngale de. la nga ñu waxoon. laa doon nettali. ku jëfe. ku wàcc nga. ku jëfewut nag. man ma góorgóorloo wàcc. moom sëñ bi mu góorgóorloo wàcc moom. ndax nag. ba ciw ñam. nee na ba ciw ñam.
mënees naa àgg sax ci tibb di la sexal. nee na mënees naa àgg ci tibb di la sexal nag. waaye wanaasu nag. nee na nit a koy defal borom. mbirum yàlla mii. nee na mbirum yàlla mii. ak Serigne Touba mii. ay wax yoru ko. jëfa ko yor. ju dëggu. bun naxante de. kenn ku ne ci ñun. nee na kenn ku ne ci ñun. na xam ne. la koy jariñ. la koy jariñ. moo koy jëfal boppam. moo koy jëfal boppam. bari na yu ñuy waxal sëriñ bi. nee na bari na yu ñuy waxal sëriñ bi. ak di ko askanale. daa wuuteeg fa sëñ ba ne de. ne sëñ bi fa dëgg nekk rek la ne. nee na nan doon murid yu dëggu. bañ a doon ñoo xam ne. dañuy topp àdduna rek. nee dañuy topp àdduna rek. yombal yëf yi lool. nee na te bu yëf yi yomboon. Serigne Touba. du fi bàyyi njabootam gi. nee na dem ay at. nee te kenn gisu ko. mu dellu siwaat. nee na taxul mu nekk ci boppam de. nee na yow nga jébbalu ba noppi. nee na bëgg di taxawaalu. lu yomb rek nga nekk ca. yàlla nag. nee na mu ne su koo nax ba dugg ca àjjanaam joojee. nee na Serigne Touba li mu daj ci liggéeyam bii. amul ku ko mën a jaloog. nee na ba tàbbi ca biiram. nee na yoon moom rëdd rek. nee na ca nga mën a jaar. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne bi nee na yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén. jërëjëf.